alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bi lana loda abada alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bi lana loda abada tuxfatu mutadarrin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin bokk nañ ci xasida maam Cheikh Ibrahima waaw waaw xasida gu mu daan di jàng la bokk na ci mu daan di jàng soo xoolee abyaat yi juróom fukki abyaat la ak juróom-ñett 58 abyaat 58 dafa am lu mu jàpp turu yàlla bu ñuy wax muhyi waaw yàlla mooy xayun laa yamut waaw dund bu nga xam ne amul àpp waaw muhyi mooy aju dundal ji xasida gi ku koy jàng ba mbuutu xasida gi wuy si la suñ borom dana teg sirul xayaat ci sa loxo te sirul xayaat kuñ ko teg ci loxoom néew su tëddee soo ko nee jugal mu jug billaahi wallaahi watallaahi néew su tëddee soo ko nee jugal mu jug bàmmeel bu raaf soo ñëwee fëgg ko borom wuyu la soo ko laajee mu tontu la xool daraja jooj nu mu kawe dañuy wax ni ku bëgg teel làqu mbootu xasida gi di ko fartaal di doxantu ci wa salliyan wa salliman ala nabi wa alihi maa sihaabi nujubi waxfir li walidayya waxfir li jamia ahli wa jumlati sihaabi ya samia waxfir li kulli di taalluqin biya wa xaqiqan saadati ya rabbiya waltuf bina wa qawina wa kullana wa hab lana xusna alxitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallim waqdi bihi xaajata kulli muslimin waaw ku koy baamtu di nga teel làqu mbootu xasida gi mos nañu ziyaar si sëñ Abdoulaye Sarr benn tabaski ñu yëkkati xasida yi ba noppi ñu koy nuyu ak sunuy hadiya men num ñëpp xaalis lañ koy jox ba mu def sëñ Abdul Gafuur Cuun moom moo yëkkati tuxfatu mutadariin jox ko sëñ bi téye ko fóon xasida gi ba noppi daan nañu saa yu ngeen amatee soxla waqbal bihi su ngeen ko jàngee ba ci waqbal bihi nadmiya hada ya karim wa habli man bihi yunaji maa yaroon ak wali ya jut wali ladi daani li nadmihi bil amni wa ridwani di leen baamtu ñaari abyaat yooyu su ngeen koy baamtu aaju bu ngeen ci fas suñu borom faj ko su na sax ma yenn ci mos naa gis mag bu nga xam ne dafa ma daan wax ni kaay ma baaxee la dara ci tuxfatu mutadariin ma ñëw mu ne ma da nga koy jàng juróomi yoon juróom-ñaari yoon bu ci nekk soo ñëwee ba ci bi jaahi jibril lastajib suali wa balixani mablax rijaal da ngay yéegaat juróomeel ñaar yoon bi nga koy àggale mu ne loolu xajul ci soxla àddina xajul ci soxla àllaaxira waaw loolu it mu doon luñ fa qultu ya xalibu ya mujibu salli ala alladi bihi tujibu soo jëlee nag bayit bu njëkk bi alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada soo ko àddadee daf lay jox 1270 junne ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk loolu taxawaayu lan la soo demee ci alxuraan génn ci aaya bii wa rafanaahu makaanan aliyan soo ko àddadee daf lay jox 635 juróom benn téeméer ak juróom benn ak 35 nu ñu koy waxee ci wolof waaw fanweer ak juróom waaw kay waaw juróom benn téeméer ak fanweer ak juróom waaw dafa ma xaw a rëcc tuuti soo ko darboo ñaari yoon moo lay jox 1270 kon bayit bi rek ku koy jàng faw di nga yëkkatiku di nga am yokkute di nga am nguur ku bëgg nguur mooy pouvoir te fépp foo nekk kenn du la tiim di nga tiim képp koo nekkal insha allahu rabbi soo koy liggéey nag da ngay julli ñaari rakka bu njëkk bi nga def gannaaw fatiha surtout charxi mooy alam nashrah juróom-ñaari yoon ñaareel rakka bi nga defati noonu gannaaw fatiha nga def alam nashrah juróom-ñaari yoon nga sëlmal def istixfaar juróom-ñaar fukki yoon def salaatu ala nabi 132 muy téeméer ak fanweer ak ñaar nga indi nag turu yàlla bi di yaa raafiu nga wirdi ko ci limu aaya bi muy 635 doo ko lim ci doo ko wirdi ci adad nafsi tur yi waaye ci adadu aaya bi nga koy wird
nga teg ci wa rafaanaa laka zikraka wa rafaanaa laka zikraka nag soo koy wir da nga koy wir ci sa adadu tur yow masalan nga ni Abdullahi Fay ibn Sukayna Njaay masalan tur woowu ngay jël nag wird ko ci wa rafaanaa laka zikraka soo paree na nga indi aaya bi wa rafaanaahu makaanan aliyan nga wird ko ci juróom benn téeméer ak fanweer ak juróom muy 635 waaw nga jël nag xasida gi tàmbali kaw jàng jël bayit bi nga xam mooy bayit bu njëkk bi alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada soo ko jëlee da nga koy wird fanweer ak ñaar ndax soo wàññee xurufu wa rafaanaahu makaanan aliyan fukki xaruf la ak juróom benn te dikk na ci biir bayit bi ñaari yoon nga multiplier ko par 2 mu jox la 32 moom ngay jàng bayit bi wala bokk nga jàng bayit bi ci limu aaya bi muy 635 juróom benn téeméer ak fanweer ak juróom wala bokk nga jàng bayit bi ci adadu nafseem muy 1270 junne ak ñeenti téeméer ak junne ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk su fekkee da nga wird bayit bi ci fanweer ak ñaar muy 32 bi day mel na jàng nga aaya bi 40 640 fois su fekkee da nga wird bayit bi ci limu aaya bi 635 day mel na wird nga aay wala jàng aay bi 806 450 fois su fekkee da nga jël bayit bi ci adadu nafseem muy 1270 day mel na wird nga aay bi 1 612 900 loolu lu yéeme la lu nga xamante ni ci ay jataay wala ku koy jéem a def di nga ko def jataay yu bare ngeen ngi sëriñ bi jàppandal gu mu ñu defal ci xasidaam yi muy lu yéeme ci xasida gi di tuxfatu mutadarriin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin soo ñëwee ba ci bayit bi aamir ibni abidi rahmaani wa bi abi maslamatal xawlaani soo ko addadee daf lay jox 1936 junne ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom benn soo càmbaree loolu daf lay indil sirru dafata mooy 484 moo tàbbi ci alquran soo ñëwee ci aay bu njëkk ci sourate Ali Imran bi ñuy wax ni képp ku bëgg soxna wala boog soxna soo xam bëgg na borom kër te su dee soxna si mu am borom kër bu doon taalibe yor te am yërmandeem su dee ab taalibe it mu am soxna soo xamante ni ku taaru lay doon te jullite te yor te am yërmandeem ku bëgg lool del fartal di jàng tuxfatul mutadarriin juróom-ñaari yoon di ko def nag suba juróom-ñaar ak guddi juróom-ñaar balay yàgg loole suñ borom dana ko faj insha allah tuxfatul mutadarriin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin bu ñu gëstoo ñoo ngi dog ngànt nag ci borom xam-xam yi ñuy déglu yépp bu ñu gëstoo daal liñ ci jàpp moo di 2125 xuruf la muy ñaari junne xuruf ak téeméer ak ñaar fukk ak juróom tomb yu nekk ci biir xasida gi di 727 tomb juróom-ñaar téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar xaraf yu ñu masque a bi muy masque yat bi ci kaw 691 la muy juróom benn téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn masque yat bu ñu masque xuruf yi ci suuf ñeenti téeméer 465 xuruf la muy ñeenti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom xuruf yu ñu masque nag masque u gi 128 la muy téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñett ñaari masque yat yi ci kaw muy taxawaayu an juróom-ñeenti xuruf la ci xasida gi ñaari yat yuy taxaw ci suufu xaraf bi di taxawaayu in
27 xuruf la muy ñaar fukki xuruf ak juróom-ñaar. masque yu ñu xuruf yu ñu masque sukun masque néeg rek waaw mooy wërngël bi rek ndax ay wolof laay waxal 271 la xuruf muy ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukki xuruf ak benn. gis nañ ci it 507 xuruf yu nga xam ne kenn masku leen mën doon yaay bu ngir xëcc xaraf bu ko jiitu bi wala waaw ngir xëcc xaraf bu ko jiitu wala yu mel noonu. gis nañ ci 507 xuruf la muy juróomi téeméer ak juróom-ñaar. xaraf yi ñu sadd yi mu mel na 3 bu tëdd bi ci kaw xaraf bi 142 xuruf la muy téeméeri xuruf ak ñeent fukk ak ñaar. xasida gi nag abyaat yi juróom fukki abyaat la ak juróom-ñett 58 bayit la. moo jàpp yaa muhyi turu yàlla bu ñuy wax muhyi soo ko darboo ñetti yoon moom 58 multiplié par 3 lu yéemel daf lay jox 174 téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent. moo jàpp xayyu qayyum moo jàpp it am wàllu dunya. kon aajo bu nit am bëgg ko faj ci xasida gi muy aajo bu mu mënti doon na jàng xasida gi ñetti yoon waaye day jàpp ba set wéet nga xam bu mu koy tàmbali ba bu muy pare du giseeg doomu aadama du giseeg moom te du wax ak kenn mu jàng xasida gi ñetti yoon benn aajo àttanu ko te it la ci gën yit nag di ko jàng diggante fajar ak suba soo jullee fajar rek bala ngay julli suba nga jàng ko ñetti yoon nga xool xasida gu yéeme la. tawasul bu ci sëriñ bi def néew na nga gis xasida yu mu ko def dina ci ulul azmi mooy juróomi yonent yi nga xamante ni ndax faqaqadun minal uluf la 124 000 yonent lay sun borom bi yónni ci kaw suuf. nabiyul mursali di ñetti téeméer ak fukk ak ñett 313 boobu soo demee ci ndax lu mu jàpp moo yéeme jàpp na ci saaba yu xare badar soo demee ci misaanu asraarul xayb 313 boobu dafa jàpp alhamdulillahi xaqa xamdihi lu yéeme la. ci biir 313 yooyu mu sepp ci nag alquran tuddi ci ñaar fukk ak juróom su ma juumul indi na ko ci bopp sindidi ba noppi nag ñu dindi ci juróom yu nga xam ne ñooñu la ñuy wax ulul azm mooy yonent yàlla nuux alayhi salaam ibrahim alayhi salaam moussa alayhi salaam isa alayhi salaam ak sayidina muhammadin rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. sëñ bi tudd leen ci biir xasida gi indi it fukki yi nga xamante ni sunu borom moo leen wax ni ñii fukki yi àjjana lañ jëm mu indi seen tur ci biir xasida gi. xëy na su du woon lu mu xat sax ak bëgg émission bi gën a gudd ci wax ci mbóot yi daañu kii waaye ku jàng xasida daa gis fukki yooyu indi ci sët yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari ci gën a siiw mooy Xasan ak Xuseyn indi ci doomam yi doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi indi ko ci muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi indi ci it saaba yonent yi ñu ci bare mu tudd leen ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ci soxnaam yi indi ci fuqahaaw yi mooy borom ñeenti ngir yi indi ci malaa'ikal muqarrabuun yi maanaam ñeent ñi nga xamante ni daanaka ñëpp xam nañ leen jibril mikaayil azrail ak asrafil ñooñu ñëpp mu tudd leen ci di ñaan ci ñoom. xasida la gu nga xamante ni nag bare na ay mbóot lool lool lool